محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله عليه صلاة الله. أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى لقاء الله. mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu na mu gën a rafete te gën ne selle diggante jullit ak moroomum jullitam. di waral tey ñuy defe nii émission bi mooy bëgg ay leeral yoo xam ne dañ koy def ci kanam tuuti ci tableau bi ci suñu ginnaaw. dañoo seetlu ne ñi ñuy laaj njariñi salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ak di ñu ci laaj yoo xam ne dañ koy bëgg a jëfandikoo dafa bari lool. waaye nag dañuy faral di joxe sallallahu ala muhammadin. xam naa nag xëy na gàtt gi salaatu googu gàtt tax na ñu bari di bëgg ndolleen ndax umpule rek li nekk ci sallallahu ala muhammadin. sallallahu ala muhammadin nag day salaatu goo xam ne dafa gën a gàtt ci salaatu yi, ndax li ñu lim ci ay xeeti salaatu ne moo am ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam gën ngaa néew mën na fukki junni ak ñaari junni, muy fukki junni ak ñaar. waaye gi ci gën a gàtt mooy sallallahu ala muhammadin. sallallahu ala muhammadin nag day salaatu bu am njariñ lool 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 lool. lépp loo bëgg ci yeneen salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci biir. loolu yi nag lañ bëgg a leeral ci kanam tuuti ngir ay démonstration, ngir ngeen am yaqin ci njariñal sallallahu ala muhammadin. sallallahu ala muhammadin li gën a ñàkk solo tam koy jariñ jaam bi mooy alali àdduna. daf koy jox alali àdduna. ku koy def suñ borom day ubbi sa bunti wërsëg. li ëpp solo ci lim lay jox moom sallallahu ala muhammadin mooy ridwanullahi al akbar, ngërëmul suñ borom subhanahu wa taala. am na yeneen nag yu baree bari yu muy jox jaam bi nga xam ne daf koy jëfandikoo di ko def. ñu fàttali rek ne nekkuñu fi di joxe ay secret, duñ ab sëriñum ñaan tamit ñaanuñu, waaye dañuy leeral rek ngir nit ñi gën a fonk salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, ngir nit ñi gën a xam njariñal salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. li ñu war a leeral nag mooy sallallahu ala muhammadin dong moom lañ bëgg a wax njariñ yi ngir nit ñi am ci yaqin ci li muy gàtt-gàtt ne lu am solo la. kon fi ñuy tàmbalee tey ci leeral njariñi sallallahu ala muhammadin mooy ci nan lay joxe alal, nan lay joxe, nan lay ubbee bunti wërsëg yi, nan lay mayee xaalis. kon li ñu njëkk a def mooy li ñu wooye bastul xuruf. démonstration boobu faaw ñu def bastul xuruf bi. bastul xuruf mooy xaraf wu ci nekk ci xaraf yi dañ koy tàllal. bastu mooy tàllal, lal ko. niñ koy defee mooy saad dañ koy bind ni saadun, laam ñu binde ko noonu, laamun, yaa ñu bind yaabun, alif alifun, laam bind laamun, ganeen laam laamun, haun, ayn
bind aynun laam laamun alif bind alifun yaa ñu bind yaun miim miimun xaa ñu bind xaaun miim ñu bind miimun daal ñu bind daalun kon lii boo xoolee mooy sallallahu ala muhammadin sallallahu ala muhammadin xuruuf yépp ñëw na waaye bu ci nekk dañ koo tàll saad moo nekk saadun laamun yaaun alifun laamun laamun haaun aynun laamun alifun yaaun miimun xaaun miimun daalun léegi nag lii lépp benn bu ci nekk dañuy indi adadam mooy xisaabul jummali bi sa valeur numérique benn bu ci nekk rek sa valeur numérique dañ koy indi comme saadun muy 65 laamun 71 yaaun 12 alifun 111 laamun 71 laamun 111 haaun 7 aynun 120 130 laamun 111 alifun 111 yaaun 12 miimun 90 haaun 10 miimun 90 daalun 35 kon lii buñ ko boolee lépp maanaam buñ leen additionné lépp mi ngi lay jox 957 kon ku bëgg mën naa vérifier boo yore machine di xool nii ci lii ñuy def bu la neexee mën ngaa vérifier yépp nga boole ko additionné ko mi ngi lay jox 957 kon sallallahu ala muhammadin bu fekkee dañ ko adad nii rek valeur numérique am bii rek mi ngi lay jox 369 am na ñu naan 368 waaye ñooñu dañ ko bëgg a dëppaleeg urzuqni alif gii lañ indiwut te alif gi faaw mu ñëw alif gi kañ lay bañ a ñëw mooy bu alif laam ñëwee ci tur wi ci topp comme fii salla bu fekkoon amut alif laam da ngay indi alif gi waaye allahu moo waral amut laam moo amut alif gi kon fii faaw nga indi alif gi boo ko indee nag moo lay jox 369 léegi nag lii dañ ko àddat noonu rek normal waaye nag buñ ko bastoo ci lay nekk nag 957 maanaam buñ tàllalee xuruf yi ci lay nekk 957 léegi nag ñu war a ñëw ci sukkandiku ci lii pour nan lañ koy xoolee nan lay mën a indee wërsëg ci ay ñaan yu mu dëppool waaw léegi kon dañuy jël tur yi nga xam ne mooy tur yàlla fattaaxu badiixu wahaabu fattaaxu badiixu wahaabu urzuqni mooy yow mi nga xam ne yaay ubbee yow mi nga xam ne yaay créer yaay fente yow mi nga xam ne yaay maye urzuqni wërsëgal ma kon dafay mel ne kon boo waxee sallallahu ala muhammadin da ngay wax yow sama borom yow mi ubbee yow sama borom yow mi fente yow mi créer yow sama borom yow mi maye maa ngi lay ñaan urzuqni nga wërsëgal ma kon léegi lii lañuy xool nag nan la demee sallallahu ala muhammadin fattaaxu ngi lay jox 489 badiixu di la jox 86 wahaabu di la jox 14 urzuqni di la jox 368 kon boo jëlee 489
plus 86 plus 14 plus 368 mën ngeen a vérifier 957 la la 957 yi moo tolloog kon bastu sallallahu ala muhammadin 957 kon ci loolu lañ sukkandiku ne boo waxee sallallahu ala muhammadin waxaale nga lii ci biir yaa ngi ñaanaale sa borom lii ñaan gi kon tàbbi na ci biir sallallahu ala muhammadin kon ku yor sa machine en même temps di xoolaale lii mën ngaa vérifier bu boobaa da nga gis ne adadu lii muy 957 moo toll ak adadu bastub sallallahu ala muhammadin muy 957 léegi kon dañuy ñëwaat ci yokkaat rek ci démontrer leen maanaam won leen ne sallallahu ala muhammadin ni muy joxe wërsëg ni muy ubbee bunti wërsëg ñëw ci ganeen ñaan bu ñuy wax allahu jaamiu wahaabu habli jamia asnaafi al-amwaal bis-salaati ala al-habiib allahu jaamiu wahaabu habli jamia asnaafi al-amwaali bisalaati ala alxabibi lii tamit kon di ak ñaan muy yow sama borom yow mi nga xam ne yaay dajale di boole yow mi nga xam ne yaay maye maa ngi lay ñaan nga may ma mbooleem xeeti alal yi am ci daraje salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag ñaan gii nan la nekk ci biir sallallahu ala muhammadin nañ ko adat maanaam nañ génne sa valeur numérique allahu 66 jenn 114 wahab 14 hab 7 li 40 jamia 123 asnaf 50 60 110 190 192 الأموال 109 بالصلاة 129 على 110 في موضوع ألف ndax alif laam gi alhabib 53 léegi nag ñu additionné lii lépp ñu boole ko 66 plus 114 plus 14 plus 7 plus 40 plus 123 plus 192 plus 109 plus 129 plus 110 plus 53 lii lépp bu ngeen ko vérifier seen machine yéen a ngi am 957 man ngeen ko xool kon 66 plus 114 plus 14 plus 7 plus 40 plus 123 plus 192 plus 109 plus 129 plus 110 plus 53 égale à 957 mi ngi toll 957 957 waxoon nañ ne mooy bastub sallallahu ala muhammadin kon ñaan gi noonu la tàbbee ci biir sallallahu ala muhammadin kon boo waxee sallallahu ala muhammadin mel na ne dugalaale nga ñaan gi ci biir waxaale nga lii allahu jaamiu wahaabu habli jamia asnaafi al amwali bisalaati ala alhabibi sallallahu alayhi wa sallam kon noonu la ñaan gi tàbbee ci biir sallallahu ala muhammadin ñu ñëwaat ci beneen boo xam ne moo gën a yaatu sax ci ñaan yooyu ñu waxoon léegi ñaan goo xam ne moo gën a matale wahaabu habli
الخير كله wahaabu hablil xayra kullahu. léegi ñaan gu matale la mooy yow mi maye may ma mbooleem yiw yi kon luy aw yiw rek ñaan nga ko sa borom fii ci ñaan gi wahaabu hablil xayra kullahu. kon lépp lu baax rek mi ngi ci biir ñaan gi. nañ ko adat ba xam nan la demeek sallallahu ala muhammadin ñaan gi. 14 7 40 alxayra 600 800 841 kullahu 55. kon 14 plus 7 plus 40 plus 841 plus 55. vérifier leen bu ngeen xoolee seen machine da ngeen gis ne moom it égal à 957. kon 14 plus 7 plus 40 plus 841 plus 55 mi ngi lay jox 957. kon ba tey bu ngeen xoolee da ngeen gis ne 957 ji mi ngi tolloog bastub sallallahu ala muhammadin 957. kon noonu la ñaan gi demeek sallallahu ala muhammadin. kon boo waxee sallallahu ala muhammadin waxaale nga ci biir wahaabu hablil xayra kullahu. ñaanaale nga sa borom subhanahu wa taala mu may la mboolem luy aw yiw adduna ak alaxira. kon ñaan gi sax mu gën a matale yi jàll. kon daal ci tënk ñetti ñaan yi yépp nga xam ne boo ko dee ñaan sa borom subhanahu wa taala yaa ngi koy ñaan mu may la wërsëg ak alal ju yaatu ak mbooleem yiwi adduna ak alaxira. ñetti ñaan yi yépp mi ngi ci sallallahu ala muhammadin. am na yeneen nag yoo xam ne mi ngi ci sallallahu ala muhammadin ci yuy joxe wërsëg waaye dañoo jàpp ne lii rek doy na ci ngeen am yaqin ne sallallahu ala muhammadin day joxe wërsëg. yooyu yépp nag ñaan yi yépp nag bu ci nekk rek tolloo nag bastub sallallahu ala muhammadin. comme 957 boo ci xool rek mi ngi di jox 957 te 957 yooyu moo tolloo bastub sallallahu ala muhammadin. kon yaakaar naa ci wàllu luy joxe wërsëg pour ñu démontrer leen ko ci biir sallallahu ala muhammadin lii doy na ci. kon fi la ñuy yem ak yéen ba beneen ñu waral leen yeneen i njariñ yu ci nekk. loolu lépp rek ngir bëgg ngeen fonk sallallahu ala muhammadin. wassalaamu aleykum wa rahmatullah. la ilaha illallah muhammad rasulullah. la ilaha illallah muhammad rasulullah. alayhi salatullah alayhi salatullah. la ilaha illallah muhammad rasulullah. la ilaha illallah محمد رسول الله.